boo liiree kanamu ñi nga xam ne ñoo woon teewul rek day mel ni ñor na leen lool ñu ngi la doon diglu bu baax a baax di ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp comme ni ko oustaz waxee rek mu mel ni tey amicale des élèves CFA sëñ Modou Mamoune Mbacké lañ dalaloon bokk na ci seen président bi fi teew rek muy sëñ Fallou Sylla xam naa danañ ko jox kàddu gi mu mel ni ànd naag ñi ngay gis ñu sol blouse yi nekk ci kaw podium bi xam naa kon dañuy njëkkante ak waxtu rek comme jullee ngi waaj jot ñu jox sëñ Fallou Sylla kàddu gi nga xam ne moom moo jiite amicale bu ko defee mu indi kàddu amicale bi ñu doog a wéy programme bi sëñ Fallou bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen siyaar bu baax a baax di ci nuyu ku nekk turam ak santam waaye di jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir xalifa général kulli murid di ñaan yàlla suñu borom yàggale ko fi ba lépp loo xamante ni bëgg na koo liggéey rek mu àggale ko barki borom Tuubaa waaye di siyaar bu baax a baax Cheikh Moustapha Diatara moom mi nga xamante ni moo jiite barab bi ñu ngi koy siyaar bu am fu mu commencé waaye amul benn fu mu yem waaye tamit di siyaare commission bi nga xamante ni ñoom ñoo élaboré liggéey bi ñu leen di siyaar bu baax a baax waaye di siyaare bu baax a baax conférencier bi nga xamante ni wax dëgg yàlla def na fi prestation bu am solo ñëpp di ko rafetlu ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom gën a yokk xam-xam bi. waaye tamit di siyaare commission bi nga xamante ni ak membre organisateurs yi def na liggéey bu am solo ñu leen di siyaar bu baax ñoom tamit ak modérateur bi nga xamante ni moom la àndaloon liggéey bi ñu ngi koy siyaar bu baax a baax yaakaar naa nag daanaka kàddu yi jëru muy gudd ndax li am solo lépp daanaka yëkkati nañ ko fi ko bu ko defee rek jëm a jël kàddu si amicale des élèves de CFA Serigne Modou Mamoune Mbacké ñoom ñi nga xamante ni tey jii mën naa ni bis bi nga xam ni bis la bu tedd boo xamante ni jataay la boo xam jataay xam-xam la ñu jël ko dara jaay leen ko ñu nekk loo xam ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax waaye tamit di wax ni ba ñu ko waxee wax dëgg fa yàlla amul den loo xamante dañ ko ciy teg ndax dañ ni al xilmu kansun wa miftaaxun kullu baab maanaam xam-xam moom alal la te mën na bépp buntu te yaakaar naa nag li nga xam ne mooy maktabut Sayxul Xaddim maanaam képp ku bàyyi sa yitte ñëw fi rek bu amoon xam-xam tamit boo fi dikkee sa xam-xam dina yokk kon ñu ngi siyaar ñëpp di rafetlu jotaay bii di wax ni wax dëgg yàlla li nga xamante ni dégg nañ ko fi maanaam yokk nañu xam-xam donte xam-xam bi bëriwul sax waaye nit moom te nan xam-xam du doy foo ko gisee rek maam dawal nga jëli ko te yaakaar naa li nga xamante ni tax nañu jugee CFA Serigne Modou Mamoune Mbacké ñëw bu fi yaakaar amul dara loo xamante ni rëcc nañu ko fi lépp mat na liñ fi dégg yaakaar naa dal na sunum xel kon daal ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di wax ni maam nahnu nasru surran waafiyan wa ataxaddamu bi jasili sukri ala lil munassimina ala xaashi dahwati alkarima te yàlla suñu borom bàyyi leen suñu kanam bañ man di teewe bi ci anam yu mucc ay ayib ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla suñu borom nanguñ suñuy koor barki borom Tuubaa di wax ne nag xam naa kàddu yi foofu lañ ko yemale nag ndax man maa ngi def troisième laa nekk waaw di yemale franco arabe أقرب إليك العربية أم الفرنسية؟ نعم بقى. أين توجد مدرستك؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mën nga ko def ci wolof rek école bi fi mu nekk pour ñu xam. waaw.
moo ko ci wolof waaw moom laa bëgg wax suñu fàllu ataxaddamu bi jasili sikuli munassimina ala haasini daxwati alkarima olof nga koy wax olof waaw mën nga ko wax ci wolof li ñu soxla mooy fan la école bi nekk man gan laa boo ma présenté école bi ma demee danaa ko yóbbaale keneen bëgg a xam ñi koy jël ci média itam xam ni ok école sàngam fii la nekk barab fii ah léegi loolu jarul liir waxal rek école bi fu mu nekk waaw kon ñuy jàngale nu mu mel ak yéen. ñu ngi présente li nga xam mooy école CFA Serigne Modou Mamoun Mbacké ñu gënoon koo xam ci CFA Darou Salaam waaye ren nag yaakaar naa dañu ko censé tuddee ko CFA Serigne Modou Mamoun Mbacké ñu ngi koy créé en 2010 waaye bi ñu koy créé 2010 nag yaakaar naa boobu mu élèves dañoo nekkoon di loosee Gaynde Fatma 2011 lañ ko indi Darou Salaam premier principal bi nga xam moom moo fi nekkoon moom mu ngi tudd Sayxuna Ndoy ñu almaxruf ñu gën koo xamee ci Sayxuna Qatar waaye ki nga xamante ni nag es bi moom moo fi nekk moom mu ngi tudd Ibrahima Dioum moom nag mu nekk école boo xamante ni franco arabe la di jàngale ñaari langue yëpp bokk na ci classe yi nga xamante ni daanaka mën nañ ko fa lim muy commencé 6e ba 3e yaakaar naa mu toll ci 13 classes yaakaar naa tamit ñu ngi am ci ay jàngalekat lu toll ci 13 enseignants kon yaakaar naa loolu moo nekkoon renseignement yi nga xamante ni amoon nañ ko ci. ok jërëjëf sëñ Fallou ñu ngi lay sant bu baax a baax ci kàddu gi nga xam ne yaa ko indoon ci amicale des élèves EVA sëñ Modou Mamoun Mbacké bi nekk Darou Salaam présentation am na solo bu baax a baax ñu lay sant bu baax ci turu commission bi nga xam ne ñooy taxaw liggéey fii xam naa pour ñu njëkkanteeg waxtu wi rek mel ni thème suba bi incha allah tombeeg juróomi fan du 23 février 2026 mu nekk le prophète a dit Allah aime que lorsque l'un de vous accomplit un acte il perfectionne ñooñu def analyse et interprétation comme ni ko oustaz Tahir waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla bëggul loolu kenn si yéen jëf mu nangul ko ñoo ci def am njàngat akum piri ki ko war a am nag nekk ki ko war a taxawee nekk sëñ Fallou Bousso Assane koo xam ne kii tamit bërëb bi miin na ko xam naa pour njëkkante ak waxtu tàkkusaan bi dañuy taxawal fu ba suba ak jaam incha allah jërë ngeen jëf. الذين